أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله gannaaw bu ñu sant yàlla subhanahu wa taala julli ci sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci aaya bi nga xam ne ci lañ toll tey muy suuratu Yaasin aaya juróom-ñaar fukk ak ñett jàpp juróom-ñaar fukk ak ñeent juróom-ñaar fukk ak juróom borom bi subhanahu wa taala mu ñee waxal ci melokaani ñenn ci ñun ñoo xam ne nii ànd ak lim fi tudd ci ay xéewal yoo xam ne defal nanu ko muy xéwal yu feeñ yoo xam ne kenn ku nit ñun lu sam xel gàtt-gàtt mën nga cee teg sa bët mën nga cee itam teg sa baaraam xam ne lii xéwal dugg bay ko fa yàlla kenn defalul la ko bokk na ci yooyu lim fi tudd ci ay xeeti mala wala ay jur yoo xam ne moo ñu ko indil ci kaw suuf ci xari ak bëy yi nag yi ak mbaam yi ci gélém yi ak ganaar yi muy jur yoo xam ne bari nañ njëriñ lool ci dañuy jox yàpp wu ñuy lekk dañuy jox soow mu ñuy naan ñii di ko jëfandikoo ci ay waruwaay suñ bëgg a tukki wala suñ bëgg a dex ci yenn ay goox ci àddina bi yàlla wax ci alquran wal xayla wal bigaala wal xamiira li tarkabuha yàlla ne yooyu muy fas bu nekkee mbaam bu nekkee itam ay baxla bokk na ci tax ma jox leen ko ngeen di ko war wa zina ak ngeen di ko tartuloo am na yéen yoo xam ne nii mu jox ñu ko muy ay jur yoo xam ne dañ koy lekk yàlla wax ci suura bi ne wa zallalnaaha lahum fa minha rakubuhum wa minha yakuluuna am na ci ñoom yoo xam ne da ngeen leen di war da doxi seen soxla da dox diggante goox ak goox am na ci yoo xam ne da ngeen di lekk seen yàpp wa wa lahum fiha manaafi am ngeen ci yeneen njëriñ yu bokk ak yooyu yooyu yi am kënt yi am ay ngëddu ak seeni yax yaag seeni nefere yaag der yaag yëpp ay njëriñ la wa mashaariba ak ay naanuwaay borom sooye ci ñoom borom sebene ci ñoom yooyu yëpp ay njëriñ ngi fi yàlla jeexale aaya bi ne afala yashkuruuna xanaa du ngeen gërëm yàlla ci xéwal yooyu yëpp mi ne ànd ak lim ñu defal loolu lépp am na ci ñun ñoo xam ne nii bàyyi nañ fi yàlla dem de jaamu leneen lu bokk ak yàlla loo xam ne mënuñee wax lenn lum ñu defal lu nu mën a teg bët ak lu nu mënta teg bët ba am na ci ñoo xam ne sax ngir suufeel seen bopp ak doyadal seen bopp jur yooyu yàlla jox leen ñu war a nekk lu ñuy jëriñoo dañuy far jël jur yooyu def leen ay yàlla di leen jaamu yëg nañ ne am na ci àddina bi ay nit ñoo xam ne nii wàcce nañ seen bopp doyadal seen bopp suufeel seen bopp ba dañuy far mujj jël aw nag def ko yàlla di ko jaamu ñoo xam ne nii seen yàlla dañuy jaamu tey ci jamono mooy nag am na ci ñoo xam ne itam am nañ ay xar yooyu mën naa am ne ñun suñu fii bëriwut fi waaye suñu goox bi dañ fiy gis ñoo xam ne nii dañuy am lu mel ni aw xar wala aw bëy wala aw nag boo xam ne nii dañ koy bàyyi ci kër gi def ko yàlla te donte tur yi ñooy uutee lañ koy tuddee mooy xaram sarax la wala bay sarax wala nagu sarax la yeew ko ci kër gi kenn du ko lekk kenn du ratt soow mi kenn du ko def dara comme lañ daan def te jamonoy jaahiliya am ay gàtt yoo xam ne dañ leen fay teg duñ leen war duñ ratt seeni soow naan duñ leen ren di lekk seeni yàpp duñ leen jëriñoo ci dara loolu na mu daan amee démb te jamonoy jaahiliya ba alquran di wàcc di ko amee ba léegi ci ay gox ci àddina bi ay nit ñoo xam ne dañuy jël yenn ci jur yooyu yàlla jox ñu muy bokk ci xéwal yàlla yi ñi def ko ay yàlla di leen jaamu ba léegi bu ñu xoolee ci sunu biir am na ci ñun ñoo xam ne nii ay yàlla ñi ngi ko am ci jur yooyu noonu ñi ngi ko am itam ci lu gën a suufe lu gën a doy di ay jur yooyu noonu am na ci ñun ñoo xam ne boo demee dañuy yëkkati benn yaxu ganaar takkal la ko mu nekk sa yàlla am na ci ñun ñoo xam ne dañuy yëkkati maanaam derab xar wala derab bëy wala derab mbott sax wala derab kàkkataar ñu ëwal la ko muy téere mu nekk sa yàlla kon am na ci ñun ñoo xam ne suñu yàlla yi ñee jaamu sax ñoo gën a doy di yàlla yi indi ñu di jaamu mooy aw nag yu mel noonu ñaata nga fay gis yoo xam ne ay der la ñu ëw takk ko ñenn ñi ay yax la ñuy takk ñenn ñi ay bant ñenn ñi ay pettaaw te yooyu yëpp ay xeet la ci xeeti yàlla yi nga xam ne ñi moo tax yàlla ne am na ci ñoom ñoo xam ne nii wattaxadu min dunillahi aliha ñi ngi am yeneen yàlla yu bokk ak yàlla luy jubluwaay yàlla yooyu ñu ut leen laallahum yunsaruuna amaan na yàlla yi dimbale leen fajal leen seen soxla wala teggil leen seen tiis yàlla loolu mooy jubluwaay ñuy ut yàlla yi laallahum yunsaruuna amaan na yàlla yi dimbale leen yàlla tontul boppam ne laa yastatiuuna nasrahum yàlla yi duñu leen mën a dimbale yàlla yi duñu leen mën a dimbale ndax yàlla yi seen bopp ak ñoom ñu leen di jaamoo ñoom la yàlla nettali seen mbir fa ñu mujj yow ma xam yàlla ne wahum ñoom
bokkaalekat yi nga xam ne ñoo am yeneen yàlla yu bokk ak yàlla jundun ay soljaleñ muxdaruuna ñu ñuy teewal lahum ñeel seen yàlla yooyu noonu yàlla mi ne ñoom bokkaalekat yooyu dañ leen teewal ci kanami seen yàlla yi ñu doon jaamu yowmal qiyaamati te kenn nit ñoom dafa am pexe dafa am man dafa am dara ndax yàlla nga wax ci alquran ne bi yowmal qiyaamati la tamliku nafsun li nafsin shay'a amul kenn ku fay manal kenn dara ku dul yàlla subhanahu wa taala wal amru yawma isin lillahi mbir yëpp ci loxol yàlla lay nekk comme ci loxoom lay nekk nag keneen koo fa yaakaar ku dul yàlla sa yaakaar dina tas koo fa soxla ndimbalam ku dul yàlla boo sàggane di nga fa wiitu moo tax yàlla ne laa yastati'una nasrahum du ñu am kàttan ci dimbale leen wa hum jundun lahum muhdaruuna yàlla ne ñoom bokkaalekat yooyu noonu wa hum ñoom bokkaalekat yi jundun ay soldier lañ muhdaruuna yu ñu teewal lahum ñeel seen yàlla yooyu ci yowmal qiyaama ci kanam yàlla dara duñ leen ko fa manal duñ leen fa am dara luñ leen jox duñ leen fa am dara luñ leen mën a dimbale foofu noonu ci kanam yàlla kon yii ay mbir la yoo xam ne ñu ngi koy dund ci suñu biir gis nañ ko ci suñu goox bi dégg nañ ko ci yeneen goox ci àddina bi jàng nañ ko ci taarix am nit ñu ko doon dund démb ba jonni yàlla te ji yàlla di ko nettali ci téere bi njëriñal nettali gi mooy ñu bàyyi suñu xel amul ci kenn koo xam ne nii la nga yaakaar lu dul yàlla wala ka ngay dimbali koo ku dul yàlla wala ka ngay xettali koo ku dul yàlla soo waxee sa diggante ak yàlla xool sa bopp mënoo wax lu mu la jëriñ ci àddina waxuma la ak li nga koy yaakaaree àllaaxira ànd ak ne yàlla ma wax nañu lu mu ñu defal loo xam ne war na tax ñu jaamu ko moo tax li mu jeexalee aaya boobu noonu afala yashkuruuna xanaa du ngeen gërëm yàlla du ngeen delloo yàlla njukkal yàlla da wax ak yontu bi sallallahu alayhi wa sallam ndax képp ku bu yontu bi sallallahu alayhi wa sallam wala képp ku mel ni yontu bi sallallahu alayhi wa sallam soo gisee tey luy dox ci àddina rawat na sunu gox bi ngay dund nii wala say biir bokk nga gis dafa nekk su fekkee sa xol bi lu toll ni zarra mu ngi fa ci ngëm yàlla di nga am méttiti xol ci lu julut ñuy dund tey ci bokkaale ak yàlla ci sori yàlla ci ñàkkaa dimbali ko yàlla ci ñàkkaa xettali ko yàlla ci yaakaar keneen ku dul yàlla loolu di nga ci am xol lu métti yàlla nag ne ko falaa yahzunka qawluhum seen wax ak seen jëfi bu mu la jàquloo bu mu la tiitloo ndax dafa am ci ñoom ñoo xam ne nii la ñuy wax ci wax ju bon jëmale ci yàlla wala ñuy jëf ci jëf ji ñaaw seen digganteeg yàlla wala ñuy wax ci wax ju bon jëmale ci jaami yàlla yi wala ci jëf ji ñaaw jëmale ci jaami yàlla yi loolu léegi rek jullit buy dund islam lu métti sa xol lay doon rawatina ci ko mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko li ngay dégg ci ñoom ci wax yu ñaaw ci wax yu bon ci wax yu salte ci wax yu bokkaale ak yàlla bu mu la jàqaloo bu mu la tiitloo ndax man yàlla man mi ngi ko jubalee wala man mi ñuy wax ak samay jaami xam naa seen lépp la ñuy feeñal ak la ñu nëbb feeñaluñ ko yëpp man yàlla xam naa ko inna na'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuuna yàlla ne ko xam naa la ñuy nëbb xam naa la ñuy feeñal te dinaa leen ko fay falaa yahzunka qawluhum bul jàq ci seen wax wala bul tiit wala bul tàggoog sago ci wax yu bon wax yu ñaaw ñuy wax noonu inna na'lamu ma yusirruuna wa ma yu'linuuna yàlla comme xam na ko te takk na ko danañ ko xisaab yowmal xiyaamati moo tax ci beneen aaya yàlla subhaanahu ba may wax yonent sallallahu alayhi wa sallam innama alayka albalaag lu mu ko wax wa alayna alxisaab yow jotti rek li ma la sant nga jotti ko amma xisaab ñii régler seen mbir loolu man yàlla la war kon fu mu ci mën a doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léegoo-léeg am na fu muy toll foo xam ne ni du yonent bi donc képp ko am xol buy dund lu mel ni daan la gaar say bokk li ñuy wax ci wax ji ñaaw ak wax ji bon jëmale ci lislaam ak ñooñam wala jëmale ci yàlla subhanahu wa taala luy métti xol lay doon waaye am na ci yoo xam ne nii yàlla ngir dalal sa xel wala ngir dalal xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu koy wax mooy seen wax yi bu mu la tiita bu mu la jàqaloo man lañ ko séqat man maa koy defanteeg ñoom ànd ak na nag julit am na loolu lislaam sant ci lu mel noonu comme na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam waxee ci hadis imam muslim rahmatullah alayhi man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadi soo gisee lu bon jiim ci loo man pour mu deñ ak sa loxo fa in lam yastati fa bi lisaani soo ko mënta génne ak sa loxo nga wax ci ak sa làmmeñ ba ñu xam ne lii naqari na la ci sa xol soo ko mënut mooy nga am ci naqaru xol mooy nga naqarloo ko ci sa xol te mooy ne doo def lenn luy wane ne lii gërëm nga ko wala ànd nga ci benn action wala genn kàddu gi wane ne lii gërëm nga ko wala ànd ci doo ko def yàlla ñooñu la wax ñooñu la yontu sansan wax ne wa dalika adaful iman ñooy ñi nga xam ne nii buñ doon xool seen darajaay ngëm yàlla fu mu toll wala pourcentage bu ma añ ci ngëm yàlla fu mu toll
mooy 0.0 foofu la seen ngëm yàlla toll. mooy comme ñun xaala bi ñuy dund tey ñun suñu ngëm yàlla foofu la toll. ñi gën a baax ci ñun mooy ñoo xam ne bu ñu gisee lu bon mu naqari ñi ñun foofu lañ toll fu ne ci wàllu ngëm yàlla buñ dee seet ñi bëri ci ñun kon la wax xaw ma ndax ñun ñëpp waaye ñi ëpp ci ñun moom ndax lu bon moom jéematuñ koy génne suñu loxo ñi bëri ci ñun tim seen làmmiñ dafa dagg jëm ci lu mel noonu ñi ci tane daal mooy ñi am naqaru xol ñoo ñu la yón sa ne adaful iman fa lañ toll mooy ngoo xam ne ngëm yàlla si wàcc de wàcc ba 0.0 foofu lañ toll foofu moom ku ko romb rek moom ci kufru nga jëm ahsana allahu iyyakum minkum kon li ñu yàlla netti nii ci melokaani ñenn ci ñun jar na bàyyi xel bu baax a baax ndax yàlla fi mu jaar ak ñun wax dëgg yàlla buñ ko xoolee dinañ xam ne yàlla mooy suñu yàlla mooy suñu borom te wan nañu ne mooy suñu borom moo nu indi fii ci àddina lépp lu nu am moo nu ko dox lu nu man moo nu ko man loo lu nu xam moo nu ko xamal ànd ak ni mu ñeetee te ba ñu nekkee suñu biiru yaay ba ñu nekkee ci àddina te ñun ak moom lay doon ba ëllëg ñuy dugg ba mel kon jaaduwul mukk te itam nekkul lu war a am ci fatara bii ñuy nekk fii ci kaw suuf ñii jàpp fi keneen muy yàlla ku dul yàlla ñii dimbali ko wala da xettali ko wala da ñaan keneen ku dul yàlla wala ñuy jaamu keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala loolu mooy jubluwaay bu mu ñëwee fàttali ci aay yi ñu doon jàng nii ndax mi ne keneen ku fi ut beneen yàlla ku dul yàlla jubluwaay ba mooy ngir da ko dimbali ko ci say yenn soxla wala mu musal la ci yenn problème yooyu dund yàlla moom wax na ne laa yastati'una nasrahum yàlla dàq na ne li nga yaakaar ci ñoom doo ko am mooy ndimbal du fii ci àddina du ëllëg ci àllaaxira ndax fii ci àddina kenn ku ne ci ñoom yaa ngi am soxla lay cóog yoo xam ne mënuloo ci dara olof fi ñu ne ku wodd jot du wàggar ni koo xam ne soxlaa ma nga ko cóog bu la ne mën naa lay fajal sa soxla day wax la ko neex rek àllaaxira moom kenn dafa amul dara ku dul yàlla subhanahu wa taala yàlla wax ci alquran wa man nasru illa min indillahi ndimbal amul fenn fu mu béy koo furut ci yàlla kon koo ko yaakaar ku dul yàlla sa yaakaar dina tas ci téere bi ñu nekkoon muy sulamul wusul ba hafiz ibnu ahmad al-hakami rahmatullah alayhi ñi ngi nekkoon ci buntu bi nga xam ne mi ngi wax ci diddu tawhid li safaanoog wéetal yàlla te mooy bokkaale ak yàlla fu ñu toll woon muy buntu boo xam mi ngi wax ne bokk na ci shirk billahi fi'lu man yatabarrak bi shajara aw hajar aw buqaatin aw qabrin aw nahwiha mooy barkeelu ci yenn mbindeef ci mbindeefi yàlla yi lu mel ni ay garab wala ay xeer wala ay palaas wala ay jëmm nee na li ëpp ci li umma bi da bokkaale ak yàlla mi ngi jaaree ci turu barkelu wala ci yoonu barkelu doomu aadama gëm nañ ne barke am na waaye nag fiñ koy utee ak nuñ koy utee foofu fa la mbir ma nekk yàlla moom mooy wax nañ ci alquran ne moom mooy ki barke wax ne tabaraka alladi bi yadihi l mulk ki nga xam ne ci loxoom ci la nguur nekk moom mooy ki barke waxaat ci benn tabaraka alladi nazzala al furqaan ki wàcce alquran te moom mooy yàlla ne na moom mooy ki barke di waxaat ne tabaraka asmu rabbika zul jalali wal ikrami nee na sa turi borom yi tur yi barke lañ melokaani yàlla yi melokaani barke lañ moo tax bokk na ci melokaani yàlla yi ñi yàlla wan yu barke la mooy alquranul karim nee na kitaabun mubarak téere bu ñu barkeel la li yaddabbaru ayati kon am na yu barke yi nekk ci kaw suuf yoo xam ne yàlla moo nu ko tuddal ci ay palaas bokk na ci ay jamono bokk na ci ay jëmm bokk na ci joxoon misaal ci palaas yi barke lu mel ni baytul maqdis lu mel ni madina al munawwara lu mel ni makkatal mukarram yi ay place yoo xam ne yàlla moo ko joxoñ ne place yu am barke lañ oo waxee ne subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa alladi barakna hawla yàlla na jëm masjid al aqsa bi nga xam ne nii maa barkeel la ko wër yëpp muy Shaam suuf la soo xam ne suuf su barke la muy suuf si Shaam soosu noonu bokk na ci itam makka yàlla waaye ne lu barke la makka dafa amoon barke boppam lu jiitu alquran da wàcc ci makka waaye wàccuk alquran ci makka yokk na makka beneen barke boo xam ne bokk na barke bu ko yàlla bindaale asliyan madina itam amoon na barke boppam lu jiitu alquran da wàcc ci madina waaye wàccuk alquran ci madina yokk na madina barke boo xam ne bokk na loolu bokk na fa itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa am ne jëmmam dafa barke comme ni nga xam ne yonent yëpp ñu barke lañ seen ak dund ak bu ñu dee comme ni ko yonent yàlla Iisaa waxe woon wa ja'alnii mubaarakan aynama kuntu yàlla def na may ku mu barke ak fu ma mën a wàcc ci kaw suuf man Iisaa ku barke laa loolu duur na Iisaa moom dong jago waaye yonent yëpp alayhim salawatullahi wa salaamu la ko yàlla jagleel waaye yonent sansam yokk na ko barke wàcc gi alquran wàcc ci moom loolu yokk na ko barke bokk na ci itam jamono bu muy dund
jamono boobu bokk na jamono yi gën a barke ci ko maam ci àddina ba àddina soo ba léegi yoon sax wax ne ma xayru naasi qarni summa alladina yaloonahum summa alladina yaloonahum qarnu bi mu doon dund mooy qarnu bi gën a barke ci xuróon yëpp ña fa doon dund te gëm yàlla amaa nañ ci barkeb qarnu boobu noonu ab barkeb place yooyu noonu ab barkeb téere boobu nga xam ne moo wàccoon seen ko mooy alquranul karim kon loolu soxla ci diine léegi nag yi nga xam ne ñoom la yàlla tudd na ñoo barke naka la ñoo barkeloo ci ñoom loolu moom mooy wax ji ñi ëpp ci jaami yàlla yi tey rawatina ñun buñu ci yéen ñi mas a dem màkk aji wala ñu demoon màkk ñu ngi koy seetaan ñu bëri ci ñun tey bu ñu demee màkk dañ def fa ne barkelu ci kaaba gi mooy dem di ko raay wala jël sa kurus di ko raay ci kaaba gi da raay sa jëm wala ngay raay sa yaram bi am na ñoo xam ne jël seen kaala gi raay ko jëmm ji am na ci ñoo xam ne seen armal yi ñu kii sax dañ koy jël ko riib ci jëmmi kaaba gi ne buñ ñibbisee fii bu ñu dee ñu sule ñu sànge leen armal yooyu ba seen armal yooyu foo ne sax dana leen jëriñ armal bi moom maam ne dara toppal ko ci barke yére buñ sol di ko ajee màkka mook basañ yi ñuy tegal niwi ci kaw ba bu ñu dee ñu leen di muuree noonu mook perakaal beeg mbàjji gi màkk la bay koog Amérique la bay koog India ak Pakistan ak Gambie gi lañ ko liggéey moom malaan mi ñu lay muuree boo dee moom amul lenn lu muy def ci yow donte màkk nga ko jëndee yëpp a ci yem amul lenn lu muy def ci yow waaye ñu bëri si ñun dañuy jàpp ne màkk la fa nekk am barke am na yu ci alquran yu ci yàlla tudd bokk na ci kaaba gi place bu barke la maqaami Ibrahima place bu barke la Zamzam place bu barke la Safa ak Marwa ak lu mel ni Arafa ak Muzdalifa ak Minan yii la tudd na place yu barke la yoo xam ne nii ku fa yegg mën nga fay barkeloo ci anam bi yàlla waxee ne mën nga fay barkeloo barkelu ci kaaba gi mooy julli fa wala tawaaf fa su fekkee am na lu ko ñetteel mooy boo jàkkaarloo kaaba gi nga xool ko am na ci borom xam-xam ñuy tudd ci loolu barkelu ci Zamzam mooy naan fa loolu dong nañ ci wax barke am na ñoo xam ne jël Zamzam di ko raayoo wala ñu cee sang wala ñu cee jàpp waaye Zamzam moom lañ fay barkeloo mooy naan ci kese barkelu Safa ak Marwa mooy dox fa barkelu ci ak itam dafa ñaan Safa ak Marwa am na ci place yoo xam ne ay ñaanee kaay la barkelu ci maqaami Ibrahima mooy julli ci gannaaw maqaami Ibrahima ay rakk soo ko mënee barkelu ci Arafa mooy taxaw fa barkelu ci Minan mooy fanaan fa ak sànni fa jamra Muzdalifa itam noonu alquran barkelu ci mooy jàng ko jëfee ko jàng ko jëfee ko loolu mooy li ñuy barkelu ci alquran ci anam bi l'islam waxee ne man ñu jëfandikoo ko ci lu mel noonu loolu mooy barkelu ci alquran suy nit ku yàlla barkelu ci moom mooy su la tanee ci xam-xamu diine nga jàng ko ci moom bu la tanee ci jikkoy rafet nga royee ko ci moom ànd ak ne maam ànd ak moom ak toog ak moom mën na jur barke su fekkee da ngay roy ay jikkoom wala ngay ixtibaas da niitu ci xam-xamam wala ngay ànd ak moom di jaamu yàlla loolu nit mën na koy barkeloo ci moromu doomu aadama xam nañ ne ko am barke la yi muy wax fii nag nee na wa min amali ahli shirki min gayri ma taraddudin aw shakkin bokk na ci jëfi bokkaalekat yi ak yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne benn sikk sàkk amut wala benn déngi-déngi maa yaqsudu aljuhaalu min taadimi ma lam yazani llahu bi an yuazama li nga xam ne ñenn ñu réer ci ñun dañ koy jublu di màggal ay place wala di màggal ay jëmm wala di màggal ay jamono yoo xam ne nii yàlla santul ku leen màggal léegoo-léeg am na ci ñun ñoo xam ne dañoo màggalee jëmm ci anam boo xam ne nii yàlla santaanewul ku ko màggalee jëmm yàlla moom am na jëmm yi mu santaane ñu màggal leen lu mel ni jëmmi yonent yi alayhim salawatullahi wa salaamu lu mel ni ki jëmmi borom xam-xam bu xam alquran ak sunna yàlla sant nañ ñu màggal ko lu mel ni doom sa jëmmi kilifa nga fonk ko respect ko loolu yàlla santaane na ko waaye nag ci anam bi mu ko santaanee amma comme ni ñi am na ci ñun yoo xam ne sunu aada la comme tey nit buy nuyu kilifa am nga sumil ko daal loolu yàlla santaane pour ñu màggalee ko ak sunu yonent wala sunu kilifa ak diine wala nga di ko simil mbaxana loolu yàlla santaanewul ci njaboot mu di ko màggale kilifaam yonent bi sansam sahaaba yi duñ ko daan simil dàll duñ ko daan simil mbaxana duñ ko daan simil kaala dañ ko daan nuyu rek asalaamaaleykum ya rasulullah mu del waaleykum salaam waaye simil dàll bokkut ci nuyoo ñun loolu suñu aada la bokk na ci itam am na ay place yi yàlla joxoñ ne mën ngeen koy màggal am na ay xeeti màggal yu mu fa wax ne fu nekkee fu mel ni baytil maqadis wala fu mel ni Madina luñ fa mën a màggalee luñ mën a màggalee place yooyu mooy julli fa wala def fa i'tikaaf wala toog ci jàkkay def fa askar wala jàng fa alquran li yàlla diglu loolu mënuñ ko fay passé te wax nañu ko julli baytil maqadis ñaata lañ lay dabalal sa julli gi lu mat 500 times yi
ku julli Madina 1000 time dañ la ko dabulal sa julli ku julli Makka dañ la ko dabulal 100,000 ci times yoo xam ne dañ la ko dabulal loolu bokk na ci li wane barke place yooyu noonu mooy julli fa wala def fa i'tikaaf wala jàng fa alquran yemut ak beneen place bu bokkul ak yooyu noonu loolu mooy barke place boobu noonu su fekkee ne lu mel ni alquran la moom mooy jàng ko jëfee ko alquran bokk na ci li wane barke alquranul karim loo xam ne dara amul ko dudu alquran tey boo koy jàng benn xaraf boo jàng ñi bind la ko fukki tiyaaba loolu bokk na ci barke alquran yonent saa sa bi ne wax ma ne alif laam miim mooy xaraf waaye alif laam alif xarafu boppam la miim xarafu boppam la laam xarafu boppam la tey boo koy lu mel ni bismillahi rahmaani rahim xam ngeen lu fi nekk ci xaraf bismillahi rahmaani rahim jàpp naa ne lu mat ñaar fukki xaraf ñoo ci nekk ñaar fukki xaraf yooyu benn bu ne ñu dabula la ko fukki yoon boo waxee bismillahi rahmaani rahim bi dañ lu mat ñaar téeméeri tiyaaba muy loo xam ne yoon bu nit mën a jaar ba am tiyaaba ci alquran amul benn yoon bu nit mën a jaar am lu ko toll ci alquran ci beneen jaamu yàlla gu dul alquran moo tax mu ëpp barke lu dul moom te noonu la war a mel ndax dafa bay ko ci ku barke wàcc jamono bu barke ñi wàcce ko ci ku barkeel wàcce ko alquran man ta mel dara lu dul lu mel nii lu wàcc bay ko ci ku barke jëmm ju barke ni jibril wàcce ko ci jëmm ju barke ni muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu wàcce ko ci jamono bu barke ni jamono bu yóttu sansam doon dund wàcce ko ci suuf su barke ni Makka ak Madina alquran mal ta mel nen lu mel ni muy barke dong noonu la mën a mel moo tax nit man ta barkeloo ci kaw suuf lu mel ni jàng alquranul karim bokk na ci jamono yi barke waxoon nañ ko fi yàlla digle ku leen màggal guddi moo ëpp barke bëccëg guddi itam mujj ak guddi ga moo ëpp barke njëlbeenal guddi gi moo tax dañuy wax ne koo gis muy nelaw njëlbeenal guddi boo sàgg na yàlla dina ko xañ dund barkeeb dund njëlbeenal guddi nag bokk ak fajar njëlbeenal guddi mooy commencé ñeenti waxtu ñeenti waxtu ba baa ñu jullee fajar loolu mooy mujj ak guddi kon laa wax mujj ak guddi mooy commencé half past 2 3 ba 5 ba 6 loolu mooy mujj ak guddi waxtu boobu la ñuy wax ne ku koy faral di nelaw boo sàgg ne sax dund doo ci gis barke waxuma kuy nelaw fajar de kuy nelaw mujj ak guddi laa wax ndax bis bi yëpp waxtu boobu mooy ci ëpp barke mooy waxtu bi nga xam ne yonent sax wax na ci hadis bi nekk say imam muslim yàlla day wàcc ba ci asamaan si muy wax ak jaam yi ana ku may ñaan ma may la ana ku may woo ma wuyu la ana ku may jéggalu ma jéggalu la ana ku may baalu ma baalal la yow waxtu boobu amoo dara lu mu la fekk ngay def lu mooy nelaw lu muy tegte mooy bëggaloo ci barke bi nga xam ne mooy wàcc jamono boobu noonu bokk na ci itam ci bëccëg bi li ci ëpp barke mooy waxtu tàkkusaan jëm ngoon nii waxtu boobu moo ëpp barke ci bëccëg bi bis yëpp àjjuma moo ci ëpp barke weer yëpp ramadan moo ci ëpp barke loolu am na ci jamono yoo xam ne yàlla tudd na leen seen barke mi ne bokk na ci li nga xam ne juhaal ñi réer ci ñun dañ koy def di màggal ay jëmm yàlla santaanul ku leen màggal wala ñiy màggal jamono yoo xam ne yàlla santaanul ku leen màggal wala ñiy màggal ay place yoo xam ne yàlla santaanul ku leen màggal masalan tey ñaata lañ gis ci ñun ñoo xam ne am nañ ziyaare yi ñuy dem wala ay gàmmo yoo xam ne maanaam ne la ñuy wax mooy dañuy màggal bis bu diw sàngam juddoo wala dañuy màggal bis bi nga xam ne nii ci la diw faatu wala comme jamono yi ñu toll nii nit ñaa ngi dem Touba lu ñu fay uti ñee dañuy màggal bis bi Serigne Touba ñibbisi woon ci géej gi yooyu ay xeeti jaamu yàlla yoo xam ne nit ñaa ngi koy def te ña koy def ñëpp ay juhaal lañ comme ni ko moom mu àllif bi waxee nii loolu la wax ne bokk na ci jëfi bokkaale yi nga xam ne mi ngi xew ci kaw suuf te ñun ñëpp ñu xam ko bokk na ci gën a garaaw mooy màggal bis bi yonent yàlla Insa juddoo muy Christmas wala bis bi yonent yàlla Muhammad juddoo muy gàmmo bokk na ci gën a mag garaaw ci ñuy def ci xeeti bokkaale di màggal jamono yoo xam ne yàlla santaanu ko màggal yàlla santaanu kenn nga màggal bis bu Insa juddoo muy Christmas te loolu sax du dëgg ne Insa ci la juddu te bu doon dëgg sax yàlla santaanewul ko yàlla santaanewul kenn nga màggal bis bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam juddu yàlla santu kenn nga màggal képp koy màggal yëgal ne yaa ngi bokk ci juhaali yaa ngi bokk ci ñi réer ci umma bi te itam yaa ngi bokk ci ñi nga xam ne nii ñi ngay jëf-jëfi bokkaale ci umma bi bokk na ci mel noonu itam ñi màggal bis yawma ashura di ko def feet bañ a liggéey wala di ci soppi seen añ wala seen reer wala di ci ceeñ seen yére yiñ sol wala ne bis bi bisab julli la loolu bokk na ci jëfi juhaali ak jëfi ñi nga xam ne ñi ngay bokkaale ak yàlla moom la wax ne
maa yaqsuduhu aljuhaalu min taadimi ma lam yazani llahu bi an yuazama màggal loo xam ne yaa santaanu kenn koo màggal bokk na ci ñu cee joxe misaal kaman yalus bi buqaatin aw hajar aw qabri mayitin aw bi baadi shajar ni ki ñenn ñoo xam dañoo jóg dem ci ay bàmmeel wala dem ci ay place wala dem ci ay garab dem di fa def màggal xam ngeen ne tey bu ngeen xoolee ci jamono am na jullit ñoo xam ne tey bu ñuy place boobu ñuy wax Karbala ñu ne fu ñu reyewoon Hussein ñaata ngay gis ñuy askanoo ci lislaam ñu fay dem ñaata ngay gis ñuy askanoo ci lislaam ñu fay dem xam naa ñun sax bëri nañ problème waaye suñu problème am na fu mu ëppee foo xam ne tey jii boo demee Misra gii nii xataa xabru imam Shafii ba am na fu nit ñee dem ne mooy xabru imam Shafii ba boo demee Cham dañ la tuddal xabru yonti yàlla diw sàngam xabru sahaaba diw sàngam fu nekk da nga fay gis ci sahaaba yi ci biir Cham ay nit ñoo xam dañ fay dem ne dañuy dem ci xabru boobu noonu bu ndax dëgg la ne yonente ba lañ fa sul ndax dëgg la ne sahaaba ba lañ fa sul ñun suñu yoon nekkul ci loolu place yooyu yàlla santaanu kenn nga màggal ko bokk na ci mel noonu ba tey jii boo demee Madina gis ñoo xam ne bu ñu ajee màkk dañuy foone feeg demuñ Uhud dem am na ñoo xam ne bu ñu demee waxuma ne Uhud waaye dañ dugg oto sax dem ba Badar te place yooyu ne dañ fay dem place yooyu dëgg la am na lu fa xew ci lislaam am na waaye yàlla santaanu kenn nga dem fa te jaamu yàlla tax la fay dem am na ci ñoo xam ne dañuy am na fu ñuy tuddee masjid Tan'im muy jàkk suñu yaay Aïcha bi moom lañ ko tuddee ci Màkka ñoo xam ne dañuy jàpp ne fekk demuñ Màkka buñ fa yeggut maa seen aj parewut am na lu ñuy tuddee xaaru Hira muy benn doj bu nekk Màkka ak jabalu Sawru fu Jibril feeñoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fu yonent bi laqoon Abubakar mountain yooyu ba léegi am na ñoo xam ne jullit ñi buñ demee Màkka aji fi léegi yegguñ fa dañuy foone seen aj Màkka yeggagut fenn waaye yooyu yëpp bokk na ci Màkka ak Madina moom wallahi boo fa demee aj di nga waaru ci yàlla la fa nekk ci jëfi bokkaale la fa nekk ci shirk nit mënu koy wax ne rawat na ci Madina moom la fa nekk sax nekk Touba gi lu Touba Mbàkke da bëri bokkaale daw raw Madina am na ci nit ñoo xam ne ci Asiens yi ak ci iranien yi ak ci africain yi bu ñu fay dem ñoom dafa mel ne aj yóbbu leen bokkaale yàlla doo ko moo leen fa yóbbu boo leen fekkee Bakka wala nga fekk leen maanaam Uhud wala nga fekk leen jàkk yontu sansam hatta masjidu Quba ñu ñëw ne masjidul xiblatayni fu nekk dañ fa dem ba mu des fi yàlla bëgg ñu dem waaw fu nekk dañ fa dem ziyaare ji ba mu des ñu yàlla bëgg ñu place yàlla bëgg ñu dem fa yooyu yëpp ñu ngi koy gis ñu ngi cee teg suñu bët ñu ngi koy dund muy xeeti bokkaale yoo xam ne ni dafa daj kapp ci kaw suuf amul benn dëkk bu ci mucc ci kaw suuf fii ci àddina yooyu place yooyu buñ ko mënee suñ ko mën waaye dañuy gëm ne lu war a dañ dañoo wax ne al munkar yuzaal loolu wax maa usul di wax su fekkee ne dafa am place yoo xam ne am na ñu fay dem naka su dut noonu ñu nekk mas'ul nekk responsable ca gox boobu noonu ñoom ñoo war a dox diggante nit ñi ak loolu amaa yenn jàkk yi ñu tabax wala yenn bàmmeel yi ñu tabax loolu moom dafa war a dañ ci kaw suuf comme la yonti sansam yónni woon kenn ci anandoora mi ne ko maa ngi lay yónni ci mbir moo xam ne yonti sansam yónni woon na ma ko ci Makka ma fa bàyyi benn xërëm loolu ma toj ko ma fa bàyyi benn bàmmeel loolu ma raafal ko bàmmeel li ci kaw suuf dañ fay war a jóg rawat na ci ano jaamu gu ñu leen di jaamu xërëm yi ñu fay def noonu mi ne kaman yelus bi buqaatin aw hajar aw qabri maytin aw bi ba'di shajar ni ki ñoo xam ne dañuy dem ci yenn bàmmeel wala yenn ay xeer yi moom boo dee Makka ak Madina du fa jeex ay xeer yoo xam nit ñi bu ñu ajee dañ koy ziyaare ji du fa jeex aw qabri maytin wala ay bàmmeel ñu fa sul aw bi ba'di shajar wala ci yenn garab yu fa nekk waaw comme niñ koy gisee fii tey rawat na ñoom sax am na fu ñu tanee tuuti garab googu ñu tuddee bayant shajaratul ridwan muy garab gu saaba yi dañ jaayante yontu saa salaam loolu ci jamonoy xarnu bu njëkk balaa mooy jeex sax am na ci saaba yi ñoo xam ne wala ci jurit ñoo xam ne am nañ pas-pas ne garab googu am na ngëneel gu ma am ba tax Omar ibnul Xattaab ci farloom ak yitteem ak ijtihaadam mu dog garab googu raafal ko loolu nag la ci Omar doon daw ba léegi mi ngi xew Makka ak Madina mi ngi xew feneen furut foofu noonu fépp fuñ mas a wax ne nit ku baax jaar na fa wala nit ku baax mas na fa dem wala nanga mas na fa xew nit ñaa ngi fay dem di jaamu ma seytaane ba léegi gunjur gii loolu moo fay yóbbu nit ñi Tuubaa ak feneen ak feneen loolu moo fay yóbbu nit ñi mi ne muttaxidan li dalika al makaani aidan ka aabidi fi alil awsaani place yooyu dañ koy jël def ko place boo xam dañ fay iid ci arab mooy fu ñuy dajee par week wala par weer wala par at loolu mooy iid ci arab lépp loo xam ne dañ fa baaxoo di fa dajee every at bu jot wala every weer bu jot wala semaine bu jot loolu la ñuy tuddee iid ci arab bépp place boo xam ne jullit ñi dañ koo jàpp
at bu jot ñu def délégation ci àdduna bi yëpp dem fa def seen ziyaare wala def seen moo xam lañ fay def even bu nekkoon conférence boo xam ne dañ ko jàpp at bu jot ñu di ko def ci kii day far mu ji nekk jël mbir maa taxdit ko ci benn place ne saa yu dellu see ca déwén sa ñu def ko wala saa yu dellu see ci weer bi ñu def ko loolu mooy eet loolu nag l'islam kenn sañut ko fay def ku lu dul ñaar tabaski ak korite dong la nit sañ a jàpp saa yu mbir ma dellu see ñu def fi lañ fay def boo amee du ko ñetteel mooy bisu àjjuma saa yu àjjuma jotee ñu sañ sa julli jumaa jeex na def ci lañ ci l'islam sant waaye beneen dajee bu dul boobu noonu ci l'islam kenn amul sañ-sañ utal ko waxtu boo xam ne saa yu bis bi dellu see fukki fan ak nangam ci weeru sàngam ñu dajee def nangam wala ñu dajee def ziyaare sàngam wala ñu dajee jàng nangam loolu boo ko defee yaa ngi jaamu keneen ku dul yàlla moo tax ne mu tax ñi jàpp li daalikal makaan ca place boobu noonu ay dan comme niñ koy defee saa yu bi yama asora jotee fu ñenn ñi askanoo ci lislaam ñëpp fu ñu mën a nekk dem daje ma Karbala loolu bokk na ci jaamu xërëm wala comme niñ koy defee dem daje Tivaouane wala Kaolack wala dem daje ji Touba wala fu ñu mën a dajee ñoo xam place ba ñu jàpp waaye fépp fu ñuy woote par at di fa dajee loolu jaamu xërëm la loolu jaamu xërëm la fii nii sax ñu ngi ko fay def et bu ngeen defee Cape Point fii xaw ma ñu ne fu kii tëdd noonu ci géej gi gis ngeen nit ñaa ngi fay dem ifra at bu jot ñu dem dajee fa xaw ma lañ fay def waaye dajee moom mi ngi am loolu bokk na ci mi ne ko fi'l abidil awsaani comme jëfi ñu doon jaamu xërëm démb nu ñu ko doon defee ba léegi mi nga am loolu moo nekkoon ci jamono yonent Yàlla Ibrahima jamono yi nga xam ne ay baayam am nañ seen ziyaare bu ñuy def par at ba ziyaare bi jotee baayam bëgg a forcer Ibrahima mu dem Ibrahima ne ko man dama feebar waaw mu ne ko man dama fe inni saqim mooy dama feebar mënu maa dem ci ziyaare bi yooyu bokk na ci yonent sansam yi ñu netteel ne bokk na ci feni Ibrahima yi nga xam ne jaaxal na ko ni mu koy lay ëllëg ci kanam yàlla yowmal xiyaamati la mu layaloon baayam ngir bañ a dem ci ziyaare bi ne ko dama feebar loolu Ibrahima moo ko teree dem ci ziyaare baayam boobu noonu xaar ba baayam dem ci ziyaare ba mu dellu ci seen yàlla yu ndaw yi nekk ci kër gi mu yàq ko loolu nekkul ne tey la fi xew de loolu depuis àdduna soo ba léegi jamono yi yonent yàlla Nuuhu ba léegi jaamu ay xërëm yooyu mu ngi fee xew léegi nag mi ne ziyaare ci lislaam muallif bi ni mu ko tuddee daf ko séddale ci ñetti xaaj mu ne summa ziyaaratu ala aqsaamin salaasa yaa ummatal islaami yéen mbooloom islam ziyaara dana séddale ko ñetti xaaj lim ci na mu fii na mooy ziyaara ji bàmmeel fa innawa azzairu fi ma admara fi nafsihi tazkiratan bil axira summa duaau lahu wa lil amwaati bil afwi wassafi an izzallati walam yakun shadda rihaali nahwa walam yaqul hajaran ka qawli sufaha fa tilka sunnatun atat sariha fi sunanil musbatati sahiha lii mooy benn xaaj bi ziyaara su fekkee ne yow mu jëg jëm ci de ziyaara ji benn bàmmeel ci bàmmeel yi sa jubluwaay mooy fa inna wa zairu fii ma admara fekkee sa jubluwaay sa yéene mooy dem ci bàmmeel bi dina la fàttalil àllaaxira te loolu yonent saa waxoon ba mu ko teree saaba yi kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fa zuruha mi ne en la bi tax mu digal leen ne ngeen dem ziyaara ji bàmmeel yi fa innaha tuzakkirukum al axira aw tuzakkiru al axira dafay fàttali dee su fekkee loolu mooy sa jubluwaay ziyaara ji bàmmeel yi summa du'a loo wala am waate ak ziyaara ji borom bàmmeel yooyu noonu ak ñaanal borom bàmmeel yi kon ñaanal ña fa tëdd ci ñaan gu rot ci sunna waxuma dem di fa jàng faata fukki ixlaas ak benn de wala dem di fa wàcce kaamil wala dem di fa jàng ay jogi ñaan yi ñu fay joxe naan kenn ku ne junne bismillahi rahmaani rahim wala kenn ku ne ñeen fukki yaasin wala ñeen fukki ma ixlaas loolu moom du ñaan moom loolu moom dem fa jaamu ji yàlla la waaye du ñaan ndax alquran jàng ko dañ koy jaamoo yàlla ay askar dañ koy jàng di ko jaamoo yàlla ku dem ci bàmmeel di ko fa jàng yaa ngi fay jaamu keneen ku dul yàlla wala yaa ngi jaamu yàlla ci place boo xam ne nii yàlla dafa tere ko fa jaamu ndax yàlla dafa tere ku koy jaamu ci ay bàmmeel yàlla bu ko fa kenn jullil ak lu julli baax baax bu fa kenn jàng téeréem bi bu fa kenn tudd aw turam ci bàmmeel yi foofu noonu bàmmeel lañ fay def mooy fàttaliku di àllaaxira ak ñaanal ña fa tëdd ci ñaan yu rot jaar ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ca gën a gàtt mooy allahumma ighfir lahu warhamhu la ca topp rot ci ahadis yi wér ci sahih imam muslim as-sunan arbaa mooy asalaamaaleykum ahla diyaari qawmin min almuminina walmuslimina wa inna insha allah bikum laahiquuna nasalu llahu lana wa lakum alaafiya loolu boo dajewoon nag kuy dund sax loolu nga koy wax ñaanal ku dee ziyaara ji ku dee mi ngi mel ni nga ziyaara ji kuy dund boo demee la nga koy wax loolu ngay wax ku dee sa mbokkam ji muy dund boo ko ziyaara ji looy wax asalaamaaleykum ku dee nekk àllaaxira boo ko ziyaara looy wax asalaamaaleykum jeex na yonent bi saa sam moom ma tëdd Madina
te boo demoon ba ca bàmmeelam nga di ko ziyaare amul lenn luñ fay jàng loolu assalaamu alayka ya rasulallah loolu dong lañ ko ziyaare assalaamu alayka ya Abubakar assalaamu alayka ya Omar jeex na loolu mooy ziyaare ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni nga xamee ne nii su fekkoon ne ma ab yéeféer la buy dund l'islam moom ziyaare tàqaloo ci kuy dee ak ku dund tàqaloo ci ku gëm yàlla ak ku weddi yàlla ku nekk mën koy ziyaare yaa xam sa jublaay ci ziyaare ba su fekkee julit buy dund la ak julit bu dee yëpp boo ko ziyaare ji boo demee looy wax asalaamaaleykum su fekkee ab yéeféer la buy dund boo ko ziyaare boo demee yaa xam noo koy nuyoo waaye bu mu nekk baatam asalaamaaleykum kenn du ko nuyoo yéeféer yonent sansam tere na ko ci ahadis yi wér su fekkee nag ku dee la boo demee amoo loo fay wax lu mooy yàlla na yàlla fay sa jëf yéeféer bu dee nga dem ci bàmmeelam amul lenn loo fay wax lu mooy yàlla na yàlla fay sa jëf yonent sansam daan wax ne bu ngeen ziyaare ji bàmmeelu yéeféer na ngeen leen bigal ci mbugalam yàlla te ngeen yàlla wax na ci alquran ne fa bashirhum bi adabin alim loolu ngeen di wax ubashirukum bi adabin min annaari ya aada allahi tamattau biha antum mustahiquuna li dalik ku romb ay bàmmeli yéeféer wala nga ziyaara ji bàmmeli yéeféer loolu ngay wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan na yàlla permission ziyaara ji bàmmeli yaayam yàlla na ko mën nga dem ba mu demee ba yegg xam ne yaayam moo tëdd fii yaayam di ko jur Amina mi ne ko ndax mën naa ko ñaan yàlla ne ko déedéet loolu moom séqu leen koom ñaanal sa yaay ji loolu moom séqu leen ndax yàlla wax na ko ci alquran ne maa kaana lin nabi walladina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walaw kaanu ulil qurba min ba'di ma tabayyana annahum ashabu naar yàlla na ko jaadul mukk nga di ma ñaan permission pour ñaanal sa baay wala sa yaay ji dee ci yéefér gannaaw bu mu la wóoree ni ñii waa safara lay amul sañ-sañ ci loolu yàlla xamal na ko nag Ibrahima am na lu ba Ibrahima wax naan ba may wax bàyyam naan ko sa astaghfiru laka rabbi yàlla na ko loolu benn wax mbir mu ma waxoon ak Ibrahima la te yegguñ foon ba Ibrahima bàyyam mi ngee dund mi ne ko sa astaghfiru laka rabbi naa la jéggalu sama borom moo tax yàlla wax yónni sanso ne ko wa ma kaana istighfaaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu waaye falamma tabayyana annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la awwaahun halim loolu moo tax yónni sanso ci la door xam ne nag ndeke fii mooy yemukaay bi ci jëflante nit ak ab yéeféer yi fi yéeféer boobu sa woy jur la wala sa rakk wala sa mag sa jëkk wala sa jabar la am na fu ngeen di yem asalaamaaleykum moom doo ko séq ak ma mukk moo xam kuy dund wala ku dee la kon ñaareelu condition bi ci ziyaare ji bàmmeel mooy su fekkee bàmmeel yi jullit la nga ñaanal ko yàlla njéggal ak yërmande soo mën a jëfandikoo ñaan gu rot ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën soo ko mën làmmiñ boo mën a wax nga ne yàlla na yàlla jéggale te yërëm leen jeex na nga ñaanal ko yàlla bilan fi ci jéggal wasafi ak jëllale ani zallaat seen rëcc rëcc yi ci condition yi nga xam ne moo alif rahmatullahi de lim fii muy condition yi ziyaare ji bàmmeel bu njëkk mooy yéene fàttali ko àllaaxira ñaareel bi mooy ñaanal way dee ci ñaan yu rot ci sunna ñetteel mooy walam yakun shaddu rihaali nahwaha bu mu nekk am tukki ziyaare ji bàmmeel mën na am ci condition bu mu nekk tukki tey sa baay sax bu deewoon ñu sul ko ci dex gi moo xam badi ba wala kiyang wala bolong amoo sañ-sañ tukki fa ngir ziyaare ji sa bàmmeelu baay bi kenn amut sañ-sañ tukki fii dem Madina ngir ziyaare ji bàmmeelu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàmmeelu Yonent bi sax kenn amut sañ-sañ tukki ngir dem ziyaare ji ko Madina l'islam may na tukki dem Madina jaamu ji fa yàlla waaye mayewut tukki dem ca bàmmeelu Yonent bi Yonent bi sax moo naan la tashuddu rihaala illa ila salaasati masajid la wax waxut ila qabri de salaasati masajid la wax Madina boo fay dem comme niñ koy waxee ñun fii sunu aada boo dem aji màkka maa ngi ziyaare ji Madina wala maa ngi ziyaare ji màkk loolu yóbbut fa nit yi nit ñi aji màkka moo leen fa yóbbu waaw yàlla baatam xajj la jëfandikoo waaye jëfandikoo ziyaara yàlla may ko lu may dem màkka Madina baytul maqdis loolu bokkut ak aj beneen jubluwaay la boo xam ne bokkut ak ziyaara booy fa bëjee ko de aj moom sa jubluwaay bu mu nekk ziyaara ji bàmmeel Yonent sansam bu ko nekkee rek tukki ma dagana tut waaye jubluwaay ba day nekk ziyaara ji jàkka ja waaye bu mu nekk mu ko ziyaara ji bàmmeel Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ne wala ñu ko shaddu rihaali nahwaha fépp fuñ la mën a oo nga di fa dem tukki na fekk ne wala fa jaamu yàlla yóbbu daganut ci ab julit muy tukki dem ci benn place di fa jaamu ji yàlla fu dul ñetti place yooyu walam yaqul hajaran ka qawli sufaha nee na bu fa dem da wax waxi ay waxi bebbante comme waxi ñu dese ñi waxi bi ñu bebbante mooy wax joo xam ne amul fenn fu mu tegu ni ngi dem ci bàmmeel ne nañ fa jàng nañ ko jàngal Faatiha ak fukki Ixlaas ak benn Faatiha ak ñeent fukki Ixlaas Faatiha ak junne xul wala loolu waxi bebbante la rek yoo xam ne teguwut fenn ñeenti condition yi la wax ne bu dajee ci ziyaara fàttali ko àllaaxira ñaanal way dee yi ci ñaan yu rot ci sunna te nekkut am tukki
te nekkul di fa demoon di fa doxe ay dogu ñaan fa tilka sunnatun loolu mooy ziyaara bi nga xam ne sunna la atat sariha ñëw na ci lu leer fi sunan ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam al musbatati ba da buñ saxal as sahiha ba da aji wér ci hadis boo xam ne mi ngi ci say imam muslim mi ngi ci sunan imam tirmidi rahmatullah alayhi yonent saa sam may ndigal ci ñi dem ziyaare ji bàmmeel ci anama ziyaare bii nii nee na su fekkee aji ziyaare ji aw qasada du'a wala mu jublu ñaan waxuñ ñaan aji dee ji nga xam ne da nga gëm ne bàmmeel bi place ñaanee kaay ba nga yegg di fa ñaan sa soxla wa tawassul ak def tawassul ci ku ñu suul ca bàmmeel boobu noonu wa tawassul bihim ak def tawassul ca ñañ fa sul ila rahmaani jëm ci yàlla jalla wa ala nga xam ne sa jubluwaay ca dem ca bàmmeel ba su fekkee sa jubluwaay mooy dem ñaan ca bàmmeel ba yow ñaanu la borom bàmmeel bi de waaye da nga gëm ne bàmmeel bi barke mi ngi fi ba soo fi ñaanee dina tax yàlla nangu sag ñaan wala ngay def tawassul ci borom bàmmeel bi di ñaan yàlla comme nit ñi ko faral di gisee ñaan yàlla ci barkeb yonante bi wala barkeb diw sàngam wala barkeb diw sàngam su fekkee loolu mooy sa jubluwaay ca ziyaare ba nee na fa bidaatun muhdasatun dalala nee na ziyaare boobu bidaa la lu sosu la te ak réer la baidatun han hadisi risala lu sori la lool ci njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su fekk loolu mooy beneen xeeti ziyaare bi da nga dem ci ziyaare ba ngir gëm ne bàmmeel bi may ziyaare am na barke borom bàmmeel am na barke ñaanuloo borom bàmmeel bi waaye yàlla ngay ñaan ci barke borom bàmmeel bi wala ngay ñaan ca bàmmeel bi ngir gëm ne bàmmeel bi am na barke loolu la wax ne bidaa bu bon la bu sori njub ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa in daal maqburu nafsahu su fekkee dafa dem di ñaan nag borom bàmmeel bi ci boppam kooku moom faqad ashraka billahi al-azim kooku moom na xam ne bokkaay nag yàlla subhanahu wa taala wa jahada weddina yàlla lan yaqbal allahu taala minhu yàlla du ko nangul dara sarfan wala adla lépp lu mu jëf ci jëfi ci ponki lislaam yi juróom ci julli koor aj màkk génn asaka yàlla du ko nangul lépp lu mu jëf itam ci lu ñuy naafale ci jaamu yàlla moo xam jàng alquran wala wirda wala ay julli wala i'tikaaf wala ay sarax lu mu mën a def ci xeeti naafale yi yàlla du ko nangul lan yaqbal allahu taala minhu sarfan wala adla fa yaafaan te yàlla du ko jéggal mi ne is kullu zambin bàkkaar bu mu mën a doon mushikul kufraani jege na lool njéggal ak yàlla illa ittigaasa niddi lirrahmani lu utal yàlla morom loolu la yàlla wax ne inna laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla mën naa jéggale bàkkaar bu dut bàkkaaru bokkaale mën naa koy jéggale bu ngeen ne tafsir ibnu kathir bi rahmatullah alayhi bu ngeen tafsir aaya boobu noonu day wax naan lu bàkkaar rëy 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 ifin rey nit sax tay ko yàlla mën na ko jéggale yàlla lu mënta jéggale ne mooy bokkaal yàlla inna laa yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha ci benn aaya bi yàlla wax ci alquran laa taqnatu min rahmatillah inna laa yaxfiru zunuba jamia yàlla ne bu leen naagu ci sama yërmande bàkkaar yëpp mën naa koy jéggale bu mu des bàkkaar bokkaale te ku dem ci bàmmeel di ñaan borom bàmmeel bi kooku mi ngi bokkaal yàlla subhanahu wa taala bokkaal goo xam ne yàlla du ko jéggal dara te du ko nangul dara kon yii mooy yi nga xam ne muallif rahmatullahi jox na ko exemple ci xeeti yenn bokkaale yàlla yoo xam ne ñu bëri ci ñun ñu ngi koy dund yenn dañ koy teewe ñi di ci teg suñu bët ñi di ko dégg fii ci suñu gox bi ak yeneen gox yi bokk rek yow ci gox àddina bi ba Makka ak Madina sax buñu demee mu ngi fay am yoo xam ne ni lislaam a ngi koy jooy képp ko xam-xam lislaam leer ci yow yaa ngi koy jooy njëriñal jàngi ak di ko xam nag mooy xamal ko suñu bopp moytu ko jéem koy xamal itam suñu njaboot moytul leen ko te xam ne ñun ñëpp a ñu yëg ne li yonent saa sam wax ci hadisu muslim boobu na rahmatullah alayhi man raa minkum munkaran falyughayyir bi yadi mboolem xeeti manaakir yi nekk ci kaw suuf bu ci gën a tar ni bokkaale ak yàlla amut fi te bu ñu xoolee bokkaale ak yàlla ni mu tasaaroo ci kaw suuf amul benn bokkaale bu ko tasaaroo ci kaw suuf amut fi yoo xam ne képp ku ñu gis ngay njaalo da nga koy nëbb kuy tuxtaay da nga koy nëbb kuy naan sàngara da nga koy nëbb ku fi am jànq da nga koy nëbb soo ko nëbbut yàlla sax waaye yaa ngi koy nëbb nit ñi bëggoo kenn xam ko waaye ñi ngeen fay gis ñi takk ay rex la ne ñi ngay ziyaare ci bàmmeel sàngam ni ñaa ngi bay ko fii dem ba Bisaaw dem ba Conakry dem Tivaouane dem Touba dem Kaolack dem Nimsaat fu nekk ñi ngi fay dem ziyaare ji loo xam ne nëbbuñ ko dañ koy wax ci rajo yi di ko génn ci télé yi da ko advertise ci minbari da ko fi wax ci minbari bu gàmmu jotee ñun ñëpp a koy def kenn jàpp nañu aay la moo tax fu ne amut lu gën a tasaaroo ci mbon comme ni li mooy wax ni ci wàllu bokkaale yàlla amut benn dëkk booy dem ci yu ñee tuddee dëkk maanaam dëkk sëriñ lu doon seen bàmmeel yaa ngi fekk ñu ngi fa tabax ay juma lu mel ni ay juma
te ñooñ sax moo ñu tane de waaye ñi ci des jumaa ja waa dëkk ba am fa la ñuy jël ma sëriñ ba sul ko fa loolu ñun ñëpp gis nañ ko bu ngeen demee Touba mu nga fa Kaolack mu nga fa bu ngeen demee Ndiassane mu nga fa Nimsaat mu nga fa fu ngeen fi dem di ngeen koo fekk Tiwaawoon du fa xaaj du fa jeex kon lu muy war a ñu yëg na ni ñun am nañ responsable bu rëy ci suñu bopp ak suñu mbokk ak suñu njaboot gu ñuy dundal ndax lii wax dëgg yàlla amut lu gën a bon lu mel noonu ci kaw suuf yëfi cagatu yi nit ñi da wax ak yëfi naan sàngara yi yëfi baat yëpp bokkaa dong la loolu bu neexee yàlla mën na koy jéggale bu nit defoon taatu neen ci mbedd yi nit am téeméeri doomi njaalo nit rey nit loolu yëpp bàkkaar dong la yàlla mën na koy jéggale waaye suñu caaxaan yi ñuy def nii te jàppee wuñ ko muy dara loolu yàlla du ko jéggale te ñun ñi ci noppi itam nag nañ yëg ne yàlla dinañu ko xisaab yawmal qiyaamati kon ñu ngi taxaw foofu benn jëmi jamaanu ñu ñaan ci yàlla def ñu ndéko def ko ci ni ma zalika ala bi asi allahumma salli ala muhammad wa sallim